salaam aleykum waaccees comme niñ leen ko waxee woon départ poste Thiaro yi pour jógee ci poste Thiaro yi donc ñëw fii nga xamante ni mooy Thiès ñëw seet si ki ñuy wax Bassirou Diouf. Comme ni ko ñëpp gisee woon mu amoon benn feebar bu goaat bu doy waa tey nag ñu ñëw pour jël Bassirou ànd ak yaayam dem fee nga xamante ni mooy hôpital Saint Jean de Dieu pour fayal ko li nga xamante ni mooy 375,000 yi nga xamante ni tey moom la soxla woon pour ñu opéré ko. Kon duñ def dara lu dugg ànd ak ki nga xamante ni tey mooy l' équipe de l' association Dimbal Njaboot pour seet si tey Bassirou pour jël ko yóbbu ko hôpital fayal ko li nga xamante ni tey mooy li nga xamante Sène Guindia jox na ko pour mu fayal la opération. Kon asalaamaaleykum. Salaamaaleykum, man la Awa Diallo dëkk fii Thiès Silma. Dama demoon Thiaro sur mer di ketal sama doom bi feebar amee goaatir. Te bi ma koy ketal mu feebar amee goaatir may dox di dox ba dajeeg Demba Sebor. Te bi ma dajeeg Demba Sebor mu daal di jël sama këytu doom daal di may woo daal di may wax foo dëkk ma expliquer kon man de Thiès laa jóge di dox ba fii. Léegi bi mu jëlee sama këytu doom yi photocopie ko. Daa di koy jël daa di ma ni léegi demal ñun la waa Ndimbal Njaboot waa léegi demal te nga déglu ma dinaa la woo Bassirou Diouf léegi goaatir la amee woon mooy feebar boobu si put waa ni put bi meloon léegi nag bi nga xam ne dugg naa fu ne nag laataa may dajeeg Demba Sebor dugg naa fu ne dem naa fu ne daje naa ku ne tamit ku ne jël na sama këytu doom yi tamit waaye mujjul ñamaa woo moo tax même sax bi ma Demba Sebor jëlee sama këyit yi dama doon dunde sax yaakaar ba xam moom dina ma woo foofu nag moom it yàlla suturaar ko muy waa Ndimbal Njaboot may dégganteeg moom tout le temps fu ma toll mu di ma woo su ma ko woowee mu jël ma am na ñoo xam ne ñi nga xam ne ñoo jëloon sama këytu doom yi bu njëkk dama leen di woo sax duñ ma jël mu sone ba sonn duñ ma jël ma ba leen waaye Ndimbal Njaboot gi depuis ba ma duggee si moom ba tey su ma ko woowee day jël appal ma nag jour bu ñuy déplacé wu Thiaro pour ñëw seet si ma Thiès pour sa jël à charge sama doom bi feebar bi amee goaatir moo waral seen ñëw bii tey wa dëgg fa yàlla nag ñu doon ñoo xam ne waa Ndimbal Njaboot doon ñu baax ba ñu jëlee tamit la ñoo waxoon si ñoom yëpp ak ñu ma dégg si ñoom yëpp gis naa ko ndaxte laataa may dem si ñoom am na koo xamante ni dane ma kat boo doxee ba dem si place marché bi diw ñooñu waa Ndimbal Njaboot lañu boo demee dinañ la jëlee sa doom à charge te lu si war dinañ ko def léegi nag sama doom ji goaatiram bi am na ñaari at mu ngeeg moom ñaari at daanaka dugg na ñett ndax traité wu naa at mooy weer bii may dem hôpital damaa dem du mujj gi damaa toog dematuma ndaxte amuma doole bi awma xaalis bu ma yóbbu ma dem a dem nag ba dox bi ma doon wër noonu di dox man tamit man mii di yaay ma dem si ba feebar si waa léegi nag ba ma dajeeg Demba Sebor léegi si la ma sama coono yu bari wàññeeku si la na ma ne ma demal toog sa kër dinaa la woo ma de fi mu toll nii dama leen di sant di leen gërëm ndaxte lii moom weer di gis bokk si ndaxte it dama daan dégg rek waaye tey gis naa jóge ngeen ba Thiaro ñëw Thiès fas yéen a maa fayal hôpital Saint Jean à charge bi pour sama doom yëpp li muy fajoo damaa war a ànd ak ñoom ñii dem sa hôpital ba pour ñu fayal ma li nga xam ne moom laa war a fajee sama doom moom lan ma war a fayal looloy seen tànk ñu jëlee ba jóge ba Thiaro ñëw waa aw ma seen fay nag waa aw ma seen maa ngi gërëm waa Sandia Guindia mi ñu taxawu sama doom ji di Bassirou Diouf waa maa ngi gërëm waa Sandia Guindia fondation Sandia Guindia. Salaamaaleykum ba tey ñu ngi fii Thiès seet si woon ki nga xamante ni mooy Bassirou Diouf. Bassirou Diouf amee goaatir bu doy waar goaatir boo xamante ni 2 ans mi ngi ak moom donc yaayam fu nekk dem na fa fu nekk dugg na fa pour mën a dimbale doomam. Mais si dimbale boobu si laa dajeeg ki nga xamante ni tey mooy yaayam Marché Thiaro sur mer ma xool ko mu nekk benn mbir bu doy waar nga xool kanamam xam ne yaay ji dafa sonn nga xool doomam aussi nga xam ne goaatir bi donc mi ngi jël beneen stade je peux dire que sax même stade 4 si laa intervenir yaay ji ne ko lu xew
si biir marché bi ñewul won nak pour déposer ay dossier ci association di mal njabot non juste dañoo dajé biñu dajé nak ma laaj ko lan moy sa tank fi si biir marché bi parce que bobu xol na dom ji goatri bi nek na peut-être que stade 4 parce que bo xolé gorge bi mi ngi gonflé munema sama chamiñ dama jaxlé parce que sama dom dafa fébarté munuma ko fay si la ko demandé ñaata la munuma 375000 maneko baye fi facture bi dina ci def luma man mak sama partenaire la fondation Sénéguindia lool mo indi tay suñu tank ñu ñew togo ak yaayam ki ngeen gis sama gauche moy yaayam ki ngeen gis sama droite moy mamam ñu ñewon fi nak pour indi xaaliss bi ñepp gis ko parce que 375000 donc lañ wara dem légui ni hôpital fekk fa ki nga xamanteni tay moy malade bi Bassirou fekk ko fa ngir fayal ko li nga xamni moy 375000 am ndax docteur yi man ko fajj numu gëna gaawé parce que stade 4 ku fa tollu sonu nga di massaw yaayam di massaw ay mbokam ndax sonu nañ 2 ans nga yor malade daw lolu mom wax deug yalla metina mais ak la fondation Sénéguindia jaxra jeexna ci kep ku febar fi ci Sénégal jërëjëf nak nañ jog and ak ñom ñu dem hôpital pour fayal Bassirou ki nga xamantene dafa tedd febar son muy Bassirou Diouf yalla def ci jamm ak xewal ak sutura jërëjëf na yalla buma ande ko nimbar njabot anana ñom ba ci hôpital bi fayal nañ sama dom 375000 ñu tonni opération bi santana leen na gërem na leen wa nimbar njabot la awma seen fay wa lepp lo xamanteni won dal dawna ba exi su ñom defal nañ mako waaw defal ngeen ma sha Allah jappale ngeen ma sama guatiru dom ji ba ngeen fayal ma ba mu meuna opérer wa ma sha Allah santana leen gërem na leen awma seen fay wa man mom awma seen fay yow lay wax kontan nga dal ah kontan na ba ay nañ yalla fa